Merci de rester avec nous sur la chaîne leader Seneweb TV mbokk yi jërë ngeen jëf gannaaw bañ leen nuyoo siyaarewaat leen nii ñu ci hôpitaux yi leen ñaanal yàlla fëgg seeni bopp man mën a jóg doxi seeni soxla di nuyu mécaniciens yi ministère métallique yi commerçant yi commerçante yi ñoo ngi nuyu ñëpp leen siyaar tey ñu war a ñëw ci université bu Touba mooy sunu thème tey di leen di fàttali ngeen di abonné seen site internet Seneweb TV am na solo trop ñu war kaa seqal FCS ak Pam Ndiaye dara xanaa ma jox FCS mu nuyoo. maa ngi lay fay Mame Mor di nuyu askan wi di nuyu suñuy téléspectateur ak suñuy téléspectatrice di nuyu Pape ñu seqalaat émission bi. kon day jox Pam Ndiaye mu nuyoo. waaw sëñ Maodo Dieng maa lay nuyu di leen siyaare di nuyu FCS mi nga àndal ci émission bi di rafetlu bu baax a baax émission bi waaw di leen wax ne ba tey rek suñu bis bi ñu waajal muy le 15 février incha allah muy centre bu mag bi nekk Mbour ñu waajal bu baax a baax défilé bi mode bi Sénégal yéen yëpp maa leen di invité Mbour lay doon. kon dañuy ñëw ci nga xam ne université bi ñu gis ne loolu président Macky Sall tuddee fast track dañ koy gis ci université bu Touba ndax maa gis nañ ne liggéey bi keroog rek demoon naa di ko saytu waaye gis nañ ne mi ngi dox bu baax a baax ñu gis ne jamono yi si Abdoulaye mébétoon na lu mel nii muy université waaye suñ borom sootaru ko ndax bi suñ saali ñooy def ko daaray alxuraan ñu gis ne université bi dina am solo trop ci Touba ndax dañ daan gis ne doomi Touba yi mën na sànni jàng pare alxuraan yi jàng amutoon benn école boo xam ne ñu ngi ko jàng lu dul daara léegi nag université bi gis ne suñu mën taa wax lu mu laal suuf kon day jox FCS. waaw damay nuyuwaat suñu Mountakha Bassirou di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi ndax yàggal ko fi mooy suñu njëriñ lim fi sumb mu àggale ko ci jàmm ndax yaakaar naa ne université mi ngi dem bu baax soo xoolee naan force de tabac nemmeeku nañ ko ci yaakaar naa nag fekk ab ba dana àgg ndax suñu Bass Abdou Khadre def na ci discours keroog bi ñu fi ñëwee rek di teg pose première pierre bi kon jàpp naa ne université moom li manqué woon Touba lépp danañ ko dabb muy njàngum français mi ak ci côté métier mais aussi ci côté yépp ndax yaakaar naa ne université bu ñëwee lu bëree bëri dana ko changé ci doomu Touba yi. waaw Fane Ndiaye ñu gis ne université bi même bu wute naa ak université yu bari ndax gis nañ ne université dafa am ay métier ma nga fay jàngee ñaw mbirum mbay yu bari yoo xam ne maanaam Sénégal même université yi sax gis nga ko am na ci université bu Touba bii. waaw jërëjëf sëñ Mamour maa leen di delloowaat di leen siyaare waat bu baax a baax comme thème bi nga jël tey ci université bi ndax dañ ne bay sa wewu tànk yaa naa tey boo ñëwee tey ci université bi nga xam si ñun ñëpp ñoo koy bokkaat mu nekk fii ci biir Touba Mbacké te yaa naa ne ku ne mën cee jariñu nag yaa naa université bi dafa nekk loo xam si lu rafet la parce que boo xoolee Touba dafa nekk léegi dafa wees sax ab dëkk am réew kon yaakaar naa yu mel nii yaakaar naa war na fee mën a am bu yàgg waaye ñi suñu borom dañ koy door dogal kon ci Sëñ Muntaxa waaw ci ay Sëñ Muntaxa la koy door dogal kon loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax waaw Moussa Diop di naan waaye am na solo loolu yëpp képp ayam la kon ñu ngi koy sant bu baax waaye nag tamit damay ñëwaat ci université ba tey lu am solo ndaxte tey jii waa Touba dañoo tardé woon ci yooyu lu bari ndaxte dama yaakaar ne njàngum français bi njàngum alxuraan bi am na solo lool waaye tamit njàngum français bi tamit dina ñu dimbali parce que boo xoolee Touba waaw dëgg la parce que boo xoolee Touba dafa dem ba nga xam si ñun bu ñu tabaxee hôpital wala dara ay yeneen doomi réew ñoo fiy dikk jiite ko Touba bu fi police amee yeneen doomi réew ñoo fiy dikk jiite ko parce que boo xoolee yi fi am yëpp ay yeneen doomi réew parce que tey jii nag bu demee ba am université boo xoolee formation yi bari bu dëkkee Touba ñu defal leen ay formation tey jii bu ñu génnee ñoom mën nañoo toog ci université bi mën nañoo toog ci hôpital waaw da ngay génnewaale métier loolu tamit dafay am solo kon yaakaar naa ne kon loolu noonu lu am solo la ci dëkk biir Touba parce que boo xoolee ay doomi Touba parce que yu bari xaaj bi ñoo fay dem di defee ay formation bu ñu génnee nag léegi daanaka da ngay génnaale métier ay mën a demal ko. kon FCS ñu gis ne université bi murid yi ñoo ko financé kon ñu financé Massalik ak projet yi nga xam ne yëpp nga gis ne à chaque fois du état bi ak murid yi ñoo financé université bi. waaw murid yi am nañ ci part ndax yaakaar naa ne université tey fu mu àgg murid yee tax te université bi soxla nañ ko bu yàgg
ndax soo xoolee Touba mën nañ ne ay dawaseer moo fi am ak génn kon tey Touba buñ jàngoon waa commerce waa effectivement kon tey Touba buñ jàngoon wàllum nasaraan tuuti duñ sonnati ci yu mel noonu kon Pape li nga wax sànq rek ndax boo xoolee médecin yi ñi si ëpp Ndakaar lañ dëkk ñi dëkk Thiès ñi dëkk Mbour ñoom ñëpp dafay wane ne Touba loolu daf kaa manqué. waaw def na formation waaw kon nag université bi dana wàññi lu bëree bëri ndax yaakaar naa waa Touba dana si gis seen bopp seen ndaw ñi ñu si man di liggéey bu baax ndax yaakaar naa ne léegi pour nga gis ku dëkk Touba di laaj France normal sax kii na jafe na. waaw ñu gis ne maanaam université bi li si gën a am solo naa kër kilifa yi ñëpp dañ fa yóbbu seeni doom ñu fay jàngi dee bu pare te loolu bu paree maanaam ñooñu bu demee ba am xam-xam dañuy bokk même kii licence waaw nga xam ne maanaam berante yi daan am kon ñu ne kii arabe la jàngi dee kii français di nangam loolu amati bu ñu waxee rek dañuy jubóo comme ñu bari maanaam suñu taxaa da koy réglé yoo xam ne maanaam ay kii yoo xam ne. parce que loolu am solo parce que yaakaar naa ne nit ñi dañoo dem ba nga xam si jàng mi nu ne nit ñi dañoo dem ba nga xam si jàng mi fu ne da leen daan jaral ñuy génn ba fu ne réew mu ne nit ñi dañ daan jàng ba dëkk naar kon yaakaar naa ne léegi bu ñu amee université bu toll nii yaakaar naa ne kon lu bëree bëri dinañu mën a wàcc kon yaakaar naa ne université bi daal sëñ Mame Mor maanaam ndimbal la ci Touba dafa yéex a ñëw daal comme ni ma ko waxee kon dafa yéex a ñëw dafa nekk loo xam ne dafa yéex a ñëw kon yaakaar naa bis bu ñëwee ci Touba bi nag ñun ñoo ngi koy sante yàlla bu baax a baax dina xam ne daal maanaam tey jii bis bu àggee daal moom doomi Touba dañ ci gis seen bopp waaw dañ ci gis seen bopp bu baax a baax sëñ Mame Mor. waaw FCS nga delloo la question. boo xoolee université bi ñu ngi ci 300 employés université bi ñu ngi ci 300 employés te nag ñi si ëpp mën nañ ne Touba la dëkk kon léegi dafay wàññi semence bi am Touba ndax li ma waxoon sànq rek Touba ñi si ëpp ay dawaseer lañ xam kon tey université bu ñëwee ci côté boobu dama naan dafa yéex a ñëw rek waaye tamit baax na nga xam ne yàlla ñu ngi koy soog a dogal waaye tamit di sant Sëñ Mountakha tey université bu àggee fii rek c'est grâce à lui kon Sëñ Mountakha ñu ngi koy sant bu baax Mame Mor. comme xanaa ñu jox seen Pam Ndiaye mu tàggatoo. waaw sëñ Mamour Dieng comme may tàggatoo rek di ñaanal Sëñ Mountakha mu yàgg fi lool te wér ak ayam gi yàlla na ndaxte ayam gi yàlla na neex na lool moo dëgg yàlla ndaxte bi mu ñëwee tombé naag yu bëree bëri yoo xam ne si moom la ko suñu borom dogal mu tombé moom. waaw ñooy comme ni ma waxee woon sànq ni rek suñu centre bëre ñuy kii yaakaar naa ne sa Mbour lay doon yaakaar naa le 15 février lay doon ba tey ji ñoo ngi koy waajal xam naa ne nag yaakaar naa gars yi dinaan ci invité ngeen dem bu defee ngeen seetaan defi li am solo ak mode bi waaw di leen fàttali nag waaw Pape Ndiaye dara tamit Couture waaw di leen fàttali tamit maanaam mi ngi fii ci Massam Diar ku ko bëgg a jot da ngay def 78 450 25 87 mooy WhatsApp bi bu dee Tigo bi tamit am na WhatsApp 76 137 23 34 nekk fii ci Massam Diar def ay coupe yu rafet ku ñu soxla dañ lay ñëwal góor di ñëwal jigéen sëñ Mame Mor. am ndox FCS. waaw di sa daal Serigne Mountakha di wax ne sa thème bi am na solo trop di nuyuwaat ñëpp di nuyu suñuy téléspectateur ak suñuy téléspectatrices di nuyu ñëpp ñi nga xam si ñi nga abonné wu ci seen bi. waaw di nuyu Ndeye Ami Louga ngay nuyu di nga siyaare Mame Diarra Mbour ñoo koy nuyu. di nuyu Baye Mor kan gis nañ ay commentaire am bu baax a baax ñu ngi sant. waaw Baye Mor ñoo koy nuyu mooy Baye Mor ñu ngi lay nuyu di nga siyaare baax Baye Galas Gueye ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaare mais ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare daal di leen wax ne doole yi gën ndox te yéene suñu doole lu jiw a jeexul diggu fa di leen fàttali ngeen abonné site internet Seneweb TV jërë ngeen jëf.